alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala man ittafaqa al arabu bi aminihi qabla risalatihi wallazi bu'isa li yutammima makarim al axlaaqi sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. bokk jullit yi fi daje ñu ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci turu suñu wayjur suñu kilifa Sëriñ Moustapha mu Cheikh Abdoul Akram Mbacké mu Sëriñ Afiya, mu toxale nuyoo boobu ci wayjuram di kilifaam di Sëriñ Saliou Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa ma Cheikh Afiya Mbacké. waaye Sëriñ Moustapha wax ni itam mi ngi leen di jottali nuyoo magam di kilifaam di xaritam boo xam ne dañoo déggoo ci lépp, muy Sëriñ Abo Mbacké mu sëñ Modou Mamoun Mbacké mu maam Cheikh Anta Gaawaan. mën nañu wax ci turu lii niru ñaari kër tey génn kër, muy maam Cheikh Anta ak Sëriñ Afiya. mu wax ne fi muy tàmbalee ay kàddoom mooy cant ak ngërëm goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. di wax ne mi ngi sant yàlla bu baax, di sant njabootu maam Cheikh Issa Diène ci seen taxawaay bu rafet ci yoonu murid yu ñu bokk te ñëpp xam ko, ci seen pas-pas bu dëgër ak it seenu toppatoo ak mbokk ak di ko rafetal. toppatoo googu ak rafetal googu moo dox ba tey mu jur suñ jotaay bii nga xam ne bisub ku tedd, bisub jàmbaar di ko baax muy maam Cheikh Issa Diène, li ci matoon a wax lépp ak liñ ci war a xam ne lépp wax nañu ko, bind nañ ko, mi ngi ci téere yi. waaye li am solo daal Sëriñ Moustapha wax ne biñ ko tuddee maam Thierno Birahim ca la jàll, jàpp nañ ne booba lañ ko tuddee woon la tàmbalee ci maam Thierno ba ci Cheikh Massamba Mbacké. waaye tey jii itam biñ ko tuddee maam Cheikh Anta ak Sëriñ Afiya, jàppaat na ne tuddewaat nañ ko lu ko tàmbalee ci maam Thierno ba ci Cheikh Massamba Mbacké. kon mi ngi boole cant yooyu yëpp ak sax lu gën a yaatu, lépp lu bokk ci maam Balla, lépp lu bokk ci maam Maram. Sëriñ Moustapha nee na jàpp na ne bés bi seen bis la, mu rëy ci moom lool ginnaaw bi mu bàyyi ko ci ay kilifaam ak bi ko njaboot gi di dox ba ñëw ci Sëriñ Saliou, nañ demee ci Sëriñ Abo, nañ demee ci Sëriñ Sidi, dañ ñëwee ci moom kàddu yëpp ñu xam ne mën naa doon ay kàddu waaye war naa doon genn kàddu, ndax benn ëtt rek la, muy ëtt Maam Mor Anta Sali, di benn ruq rek nag ci biir ëtt boobee muy ñaari néeg yu jàkkaarloo woon rek, muy maam Cheikh Anta ak Sëriñ Afiya. jamono dem ba njaboot ga yaatoo nii rek, ñu ci sant yàlla bu baax. mu wax ne kon mi ngi ciy sant yàlla bu baax, di ci sant njaboot gi bu baax, bëgg nag ñu jëmmal ko tax mu jabal ma ci turu sëñ Saliou mu sëñ Afe, sëñ Abo mi nga xam ne itam ci la bokk te mooy xalifa sëñ Modou Mamoun, mu yabal ak njabootam moom itam muy sëñ Cheikhouna Mbacké mu sëñ Abidou Mbacké ak sëñ Sidi Mbacké mu sëñ As Gere ak seeni rakk ak ñi ñu ko àndal ñëpp. waaye bi ñëwee itam fekk nañu fi ñu jóge ci suñu kilifa sëñ Sidi Mbacké mu sëñ Ibrahima Ndar Mbacké
mu yebal fi doomam Serigne Sidi mu sëñ Modou Mamoun mu sëñ Ibrahima Ndar mu sëñ Gaawaan boole ko délégation bu am solo di wane ak cantam ak ngërëmam ci bés bi ak ñaanam. Serigne Moustapha itam boole ma ak Abdoul Ahad mu Serigne Abdoul Wadoud ak Serigne Mountakha doomam Serigne Mamour jiite Serigne Ahmadou Niang ak yeneen bokk yu bari jóge ci barab yu wuute waaye ñu àndaat tam ci biir délégation bi Serigne Mouhamad Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Abdoul Aziz mu maam Cheikh Afia Mbacké ak rakkam Serigne Abdoul Ahad mu Serigne Abdoul Aziz mi nga xam ne moom dafa mel ne sax moo gi yéen a bokkoon liggéey bi mu Serigne Abdoul Aziz Serigne Abdoul Ahad mu Serigne Abdoul Aziz mu Serigne Afia moom la ñuy jokkool ba ni ñu agsee di wane rek mbégte mu rëy muñ ci am di jiital ci nuyoo bi nag ki nga xam ne mooy kilifa gi ki nga xam ne mooy kilifa kër gi di Cheikh Abdou Latif Diène di ko nuyu bu baax di ñaan suñu borom mu gën a guddal fanam te wéral ko ak njabootu maam Cheikh Issa Diène yépp ci barke Cheikhul Khadim ba tey bokk na ci délégation bi bu mu xasee tudd ne sëñ Saaliw moo ñu yebal rek moo tax am na njabootam bu ngeen àndal waaye jotuma leen woon a tudd muy ku mel ne sëñ Moustapha mu sëñ Afia nga xam ne ñun ñëpp ñoo bokk doon ndawi sëñ Saaliw bi ñu ñëwee itam waxtaan nañu ak Serigne Cheikh waxtaan nañu ak Serigne Souhaïbou wax nañ leen li ñu kilifa yi yónni jox nañ leen barkeelu bi yu ñu kilifa yi jox ne nañ ko teg seen loxo te xeeb ko lool ba fa xeeb yam waaye xam ne it lu fi nit def ñu la ko defal moo tax tey jii ñoo war a sant mbooleem ku fi teew ndax suñu bisu bopp la kon ñu fi nekk ñu fi teew ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax fa cant tàmbalee ba fa mu yem di leen gërëm bu baax di leen xamal daal bis bi daal nu mu rëyee ci yéen rek jàpp nañ ne nu ko raw la rëyee ci ñun bokk na ci li nga xam ne waxtaan nañ ko sànq ak seen émission bu sànq fee mu tënkal ñu ab tënk boo xam ne mën naa dem ba jamono indi ñu firndeel ko jotaay bii te mooy loo xam ne yàgg na lool ca maam ya la woon muy diggante maam Cheikh Issa Diène ak suñu maam Cheikh Anta Mbacké ci pas-pas ak cofeel goo xam ne Serigne Souhaïbou bu wax na ne maam Cheikh Issa Diène rakk Serigne Touba yépp la boole wormaal leen jox leen cër def leen ab sëriñ mu wax ci sax wax ju kawe nee na maam Cheikh Issa Diène mas naa jiitle ak sëñ Gaawaan ci oto waaye dafa wax chauffeur bi na ko bu mu ko doublé na topp ci ginnaawam rek ak fu mën a àkk ji nag ak luñ daan séq ci ay teraanga saayir ak luñ daan séq ci ay waxtaan yoo xam ne day yéwénal mbiru njaboot gi loolu kon ànd bu yàgg la te xóot kon dafa mel ne daal lu fi nekkoon la ñu yee ko tey muy loo xam nag ñu ngi ñaan mu doon kóllëre goo xam ne ni ñu ko fase nii te fekkoon ko fi feddliwaat ko bés ni tey ñu gën koo suuxat nag mu bañ a yem ci suñ jotaayu tey bii rek
li ma ko waxee sànq itam ci ñi nga xam ne ñoo bokk bis bi li tàmbale ci Mamour Diarra ba ñu toog ci sëñ Massamba ñi nga xam ne ñoo ko bokk moom bu yàlla dogaloon kenn ñëwut suñu nit bu tewee dana teewaale ñëpp kon ñun tam ñu ngi koy beral ak cantam bu baax di ko gërëm bu baax di ko ñaanal bu baax tem nag lañ tànnal bés bi muy tem bu am solo muy jàmm sëriñ bi dafa wax ne gisul ko gën àdduna gisul ko gën àllaaxira kon jàmm mooy lépp waaye jàmm itam sëriñ bi wax ne da nga koy yéene waaye da nga koy ñaan waaye da ngay dox jëm ci mooy tax jàmm mën a am fii ñuy waxtaanee jàmm nag ci barab bi ñu nekk ak ci fan yi ñu toll ak fan yi ñu jëm mat na ko lool waaye ci biir waxtaane gi may ñaan rek ñu gën a bàyyiwaat suñu xel ci li ñu jëm doxe ci xel doxe ci sago doxe ci ak dal yomb na waaye léegi-léeg ñu mel na ñu koy bëgg a jafeel ba muy jur yoo xam ne waru caa mën a juddoo Mourtala Bousso nee na kii laa tànn kii laa àndal kii moo fi gën Jibril Ndaw nee na kii laa tànn kii laa àndal kii moo fi gën waaw kon kay kenn ku nekk kam tànn ne moo fi gën moom la tànn la ma yaakaar ne mooy jaral kam tànn mooy jariñ kam tànn mooy la ko kooku du doyee te mooy la ko cay may doole mu jëflanteek moom ca noona te loolu du lu ñuy waxtaan ci mbedd du loo xam ne war naa mën a yàq diggante Jibril Ndaw ak Mourtala Bousso kóllëre gi amoon diggante Mourtala Bousso ak Jibril Ndaw bañ tuddante ay doom am na loo xam ne tuuti na ci yàq ko de wala war na caa tuuti waxuma laa nag yeneen diggante yi gën a kawe yooyu moo tax may ñaan rek ñu dox ci ak sago te dox ci ak xel te xam ne lu fi jaar rekk la day jàll kon lim fi fekkoon te yàlla defoon ko fi muy bokk gi ak bokkoo gi ak baax gi ñu xamee Sénégal yi lillaahi wa rasuuli nañ ngooy ca loola te xam ne lu fi jaar di jàll képp la nañ fexe daal ba lii di ñëw rafet waaye buy rafet bay jàll yi fekk suñ bokk bu fi nekkoon ak kóllëre gi nam dëgëri woon mu gën a dëgër loolu daal maa ngi koy ñaan mboolem koo xam ne mi ngi dégg suñ kaddu ñu fexe daal ba ñu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim génn ci alhamdulillaahi rabbil aalamiin te loolu tam mënut a am ci lu dul rek ni ko sëriñ bi waxee dañ koy ñaan yàlla jàmm waaye dañ koy def ci xel yi def ko ci xol yi jàmm door a mën a am yàlla defal jàmm ci barke Cheikhul Khadim di fàttali rek nag ba tey ci délégation bi ma àndal Serigne Abdoul Khadir Jaxate moom it ci la bokk dama ko xawoon a faay kon daal ci gàttal daal Serigne bi bég na sant na ñaan na loo xam ne amul ab lim ñu waxoon lépp nag lott nañ ci man koo wax ba mu jeex waaye li ci mën a teew suñu xel rek mooy li ñu génne santaane daal ñu gën a bàyyiwaat xel maam Cheikh Issa mii Gana Messere conférence bi li mu ci wax ci wàllu passif ak mbaax ak jikko ju rafet ji mu wax ci maam Cheikh Issa ñu xam ne ku ñu war a roy la
yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fi gën waaye tëriwut suñu borom royloo ñu ko daanaka li ñu sonal bu ñu ko seetee mooy ñàkk roy suñu kilifa yi laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana mooy dox ba tey jii nag bu ñu royee suñu kilifa yi roy ci sëñ Muntaxa mii te waxoon na ko dee leen xool ci man Sëñ Tuubaa daf ne digal naa leen yéen ñëpp ngeen moytu tooñ te ngeen di baale ak tooñ maanaam bu leen tooñ bu leen fayu loolu kay mbooloo mu koy def jàmm rek fee mën a am bu leen tooñ ci jëf bu leen tooñ ci làmmiñ di nuyu itam soxna Safi Camara di nekk ca yoro meeru Parcelles moom it fi la yendu ak ñun ànd ak délégation ñu ngi koy santal mbooloo bu baax ci gàttal daal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom mboolem ku fi ñëwoon tànki ñoom ak tànki delloom suñu borom defal ko faju aajo fi dunya wal axirati bi barakat Seexul Xadiim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Serigne Modou dootu ñu ngi koy sant bu baax ci kàddu yi réalisateur xam naa ni am na lu ñu waajaloon ci Serigne Afia daanaka sëñ bi ngeen baal ñu rek bariwut vidéo boo xam